قلبين في جوفه Darsu TV جعل أزواجكم اللائي mbokk yi seen chaîne bu bees tàq muy Darsu TV di leen gunge di leen andi lépp loo xamante ne bii seen mbiru diine la. أبناءكم أبناء yow mu bëgg a gunge sa diine aboneel fii ci Darsu TV moo lay jox lépp loo xamante ne bii njariñ la ci sa diine commentéeral te abonné te partagé. فإن لم تعلموا آباءهم asalaam yaa ci teqale wala fi xay bi ci reegal wan nisaa u jigéen ñi mubtadaun am na kuy door a gis mbërëg wa muxtaaratun am na ki baaxoo gis mbërëg wa xaamilun am na ki ëmb bu ko defee nit ñi ñooy gis mbërëg waaye nag ki ëmb moom ñëw na li muy gis mbërëg donte am na ba ak kasarool xay bi gën jaa bëri mbërëg li muxtadatin ñeer ki koy door a gis xamsata asara yawman mooy fukki fan ak juróom kii door a gis mbërëg li gën a bëri ci moom fukki fan ak juróom su amee fukki fan ak juróom mbërëg su amee ci moom fukki fan ak juróom day su daggee day sangu su daggu day dem sangu julli xam nañ ci des dara defee baax kon fukki fan ak juróom bu xasee man day dem julli ci dégg walil muxtaarati ñel ne ki baaxoo gis mbërëg moom aadatuha aadam la aadam fa in tamaada nim dafa continuer biyaa ak moom ak damu deret zaadat na dolli talaasata ayyaami ñetti fan maanaam tujaawis li fekk du ko jéggiloo xam sa asara yow fukki fan ak juróom su fekkee ki nga xam ne yàlla gis mbërëg moom aadam la xaar su fekkee aadam mbërëg moom danaan am juróom-ñaari fan rek dagg daa am juróom-ñaari fan dagg te mu am ñetti fan rek kon day xaar bu juróom-ñaari fan juróom-ñaari fan yi bu daggee day bu daggul nag da ciy dolli yeneen ñetti fan ba keroog li mat fukki fan ak juróom noonu la koy dolli bu matee fukki fan ak juróom moom su daggee day sangu su daggul day dem sangu xam ne dégg nga walil xaamil ñenn ki ëmb baada talaasati ashhurin ginnaaw bu ëmb amee ñetti weer kooku dana toog xam sara asara yow fukki fan ak juróom wala wala mu fukki fan ak juróom jigéen bi ëmb ba am ñetti weer mu gis mbërëg néew na nag lu am waaye dana am bu ko defee bu gisee mbërëg moom nga xam ne ëmb na ba am ñetti weer kooku dana naan dana toog fukki fan ak juróom wala lu niroog fukki fan ak juróom te mooy ñaar fukki fan kon su toogee fukki fan ak juróom mbërëg mi dëggu day mottali ñaar fukki fan su ñaar fukki fan yi matee nag su mbërëg mi dëggee day sangu su dëggu day dem sangu julli xam ne foofu la foofu la aadam foofu mooy wa ba'da sittati ashhurin ci ëmb ba am juróom benn weer ki nga xam ne ëmb na juróom benn weer ashhuruna ñaar fukki fan lay toog wala waa ak lu niroog ñaar fukki fan tamay fan jigéen bi nga xam ne dafa ëmb ba ëmb bi am juróom benn weer su gisee mbërëg kooku dañ naan ko xaaral ñaar fukki fan su ñaar fukki fan yi matee dara ji dagg day dem sangu ji su fekkee ñaar fan yi mën na dara ji daggul ñu ne ko mottali fan weer bu fekkee faneeri fan yi mën na mu mottali ko su faneeri fan yi matee dégg nga de dara ji daggul day dem julli ji xam nga moom foofu day dem yi fa ineen xataanim daggal addam ma deret ji la faqat na tàppe ayaamu mu fane deret yooyu xataatu kamene ba keroog mu mel aadama aadam su fekkee deret ji dafa dagg te aadam matul su daggee dem ñëwaat la li jot a ñëwaat li mujjee ñëwaat da ngay boole ci li nga xam ne moom moo jotoon wéy ba keroog aadam di xataatu kamene ba keroog mu aadatu aadam wala yaxillu daganut lil xaayri ñeel ki am mbërëg salaatul julli ki am mbërëg daganut muy julli wala sawmu daganut muy koor wala tawaafu di caagin wër kaaba ga wala mustafin di caagin muy daal kaamil alquran wala daxulu masjidin du caagin dugg jàkka moom mi am mbërëg waaye wa alayha war na ko moom mi am mbërëg xadaa u sawmi fay koor ga doonu salaat wala julli dégg nga wa qiraatuha jàngi ndaw si am mbërëg jaayisatun aji dagal la dégg nga wala yaxillu daganul na di zawjiha ñeel jëkkëram farjuha muy laal payam daganul jëkkëram di ànd ak moom ci jamono bi nga xam ne moom la mbërëg daganul muy ànd ak moom ci payam dégg nga wala maa du laal la nga xam ne nag bay na duratiha nekk na ci diggante jumbaxa war ko bëti ak bëti oomam li nekk ci diggante jumbaxu ndaw si ba ci bëti oomam yow mi borom këram loolu tere na ko ci jamono bi mu mbërëgee leneen lu doon nag ko sore terewul xataa tax si la ba keroog muy sam mbërëg ma dëggoon sax dañoo bëgg balaa ngay ànd ak moom nga bàyyi bu sam bu pare moo lay jox lépp loo xamante ne bii njariñ la ci sa diine commentéeral te abonné te partagé. فإن لم تعلموا آباءهم mbokk yi Darsu TV dina leeral lépp lu lëndëmoon ci diine kon nag man mii de abonné naa. جناح